Amis fidèles téléspectateurs de Chronique TV bonjour ñu ngi leen di dalal seen émission bi di 3 questions A 3 questions A di émission bi nga xam ne moom moo leen di faram-fàcce lépp lu xew ci wàllum actualité tey ñu amoon mbégte contentement dalal ki nga xam ne mooy monsieur Marcel Mendy mu nekk journaliste conseiller en communication nekk tamit li nga xam ne moom mooy écrivain tey ñu fas yéene waxtaan ak monsieur Mendy ci propos yi nga xam ne moom la pape François tenir comme quoi que moom le pape il est d'accord si il est pour li nga xam ne moom la ñu tuddee mariage entre deux personnes de même sexe ñu fas yéene ci waxtaan ak monsieur Mendy bonjour. bonjour maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziar di leen dalal aussi fi ngeen ma fekk muy suma kër. monsieur Mendy ñu fas yéene waxtaanee propos yi nga xam ne moom la ki nga xam ne moom mooy pape François tenir gis nañ ne moo ngi ko tenir ci benn cadre boo xam ne café Rome la ci benn documentaire benn salle de cinéma fa la ko tenir d'abord bala ñu dugg ci biir li nga xam ne moom mooy sujet bi est-ce que mën nga ñu expliquer lan mooy terme mariage civil entre deux personnes de même sexe. waaw maa ngi lay gërëm bu baax ci laaj bi nga ma laaj. dinaa ci sawar a tontu mariage. daanaka ci gis-gisu attekat yi. maanaam ci yoon mooy sëy buy boole góor ak jigéen. yaa ngi dégg. loolu dara lalu ko lu muy ku ci nekk jàppale sa morom déglu ko sopp ko saa yu amee soxla nga taxawu ko boo amee naqar nga daanaka wàllu ko loolu mooy mariage mais dafa am lu ñuy tuddee union civile. union civile boobu mën nañ ko xayma comme nekkaale. waaw maanaam du mariage boo xam ne bi yoon daganal na ko. yaa ngi dégg parce que mariage bi ñuy tudd mooy bi nga xam ni nit ñi daañu dem jàkk ja célébrer ko foofu wala ñu dem église ba. mariage religieux. balaa booba sax dinañ dem mairie waay yaa ngi dégg. def ko ci kanamu maire bi. ñu waat ku nekk ne d'accord na sëy ak kii ma nekkal yaa ngi dégg. alors mariage union civile nag loolu yëpp du la ca fekk yaa ngi dégg da ngay dajeeg sa morom rek ngeen bëggante et puis fas yéene dëkk moom la ñuy wooyee sax concubinage. waaw mooy nekkaale daal. waaw mais li coow bi tey jii. mooy li pape bi yëkkati kàddu. en fait déjà bala ñoo dugg ci li nga xam ne moom moo nekk coow boobu sax ndax mën nañ xam ndax am na lu ñu tuddee maanaam différence ci li ñu tuddee union civile ak mariage gay est-ce qu'il y a une différence entre ces deux termes là. bon union civile. mooy li ma tekki sànq. waay mariage gay nag. mooy mariage wu góor jigéen wala guin. parce que homosexuel. du ci góor rek. yaa ngi dégg. waay ñaari jigéen. yuy sëy. guin lañ leen tuddee. waaw yaa ngi dégg. voilà alors donc am na différence. en ce sens que ñi ko sekk. même bu ñu nirooyee sax. ci jëmm. bokkuñu ni ñu tëralee seen diggante parce que union civile boobu loi lalu ko. yaa ngi dégg. alors que mariage gay. loi moo ko lal. waaw différence bi foofu la nekk. waaw bu ñu jógee ci loolu ñu bëggoon a xam yow ban analyse ngay def ci propos yi nga xam ne moom la pape bi tenir pape François ban analyse nga amoon boo siy def. waaw laaj boobu dinaa ci sawar a tontu parce que bind naa ci benn bataaxal. jébal ko pape bi. depuis bi coow bi jollee.
alors li indi coow bi pape bi dafa am benn documentaire bu ñu ko jagleel ñu tuddee ko Francesco moom François la tudd mais comme foofu italien la ñuy lakk ñu tuddee documentaire bi Francesco alors ci documentaire boobu ci la pape bi yëkkatee kàddu ne moom gisul lu ñaaw ci ñu daganal nekkaale góor jigéen yaa ngi dégg nee na contrôle ñaari góor wala ñaari jigéen di sekk yaa ngi dégg même su fekkee ni d'accordul pour ñu daganal sëy boobu ci kanamu jàngu bi nga yaakaar ne côté boobu maanaam amul benn confusion comme que moom en tant que pape moom d'accord na ci li nga xam ne moom mooy union civile c'est-à-dire entre ñaari nit ñoo xam ne dañu bokk sexe que ça soit góor wala jigéen a jigéen te d'accordul ci li nga xam ne moom mooy ñu dagal ko ci kanamu jàngu ba nga yaakaar ne du indi jeexi jaaxa ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xelu askan bi mais kooku lu leer la kooku kay moom soxloolu sax ñu ci sori parce que lu am la ba pare yaa ngi dégg yow bu fekkee ni dañu la wóolu jiital la nga nekk kilifawu chrétiens yi nekk ci àdduna bi yëpp te yoonu chrétien di tere sëyu góor ak góor wala jigéen ak jigéen yoon bi la wax de yoonu chrétien diine chrétien di tere loolu yow nga jóg ne ci sa gis-gisu bopp ñaari góor wala ñaari jigéen di nekkaale gisuloo ci lu ay ba pare war nañ leen aar ci kanamu yoon parce que wax bi yëpp loolu la alors naturellement bi wax bi jollee ñu bëri yëkkati seen kaddu ñii jàppaleñ ci pape bi d'accord nañu ak li pape bi wax fii ci goxu Afrique bi ñu ràññee ci abbé Blaise Kanda koo xam ne kii Congo la dëkk ci diocèse bi ñuy wax Buji-Mayi fii ci Sénégal ñu ràññee ci l'abbé Pierre Ndione boo xam ne bii mi ngi dëkk ci diocèse bi ñuy wax Kaolack ñoom ñëpp ñu ne li pape bi wax daanaka beddiwul li yoon tëral ci diine chrétien maanaam nit ñi ñoo jaxase waxu pape bi dem jox ko beneen anam alors ci beneen wet bi nag mu am ñoo xam ne ñii dañoo ñaawlu kàddu pape bi ki ci gën a fës benn cardinal américain la ñu koy woowe Raymond Burke moom mi ngi cosaanoo ci benn état bu ñuy wax Saint-Louis moo fay archevêque ba moom dafa accuser pape bi ni dafa jaxase xelu fidèles yi yaa ngi dégg li mu wax dëppawul ak li diine chrétienne tëddal keneen feelu ko aussi benn évêque bu tudd Athanasius Schneider moom mi ngi soxe ko ci dëkk bi ñuy wax Kazakhstan moom dafa ne carrément pape bi non seulement dafa war a tuub kàddu yi mu wax mais ba pare retirer ko pape bi dafa war a jégalu ba pare jël propos yooyu sànni ko fële parce que dëppawul ak 6e commandement bu décalogue xam nga diine chrétien mi ngi tënku ci
lu ñuy wax les 10 commandements. les 10 commandements oui. ak muy dégg ñenn ñu tuddee ko décalogue. alors boo demee ci 6e commandement boobu. moo xam ne bii dafay tere njaaloo. considérer nekk góor ak góor. wala jigéen ak jigéen. comme lu ñuy tuddee abomination. muy benn. ñaareel ba. mu ne pape bi daanaka dafa weddi li ñu tuddee Lévitique mooy ñetteelu turu Pentateuque wala Torah. damay dégg. alors Lévitique nag dafa tere aussi góor ak góor jigéen ak jigéen di nekk. ñetteel ba mu ne pape bi dafa jéggi yoonam. parce que concile Vatican I. xam nga concile Vatican II am na. oui. waaw mais concile Vatican I. dafa tëraloon ni képp ku nekk pape képp ku ñu fal pape. waruloo ñëw imposer sa gis-gisu bopp. da nga war a tënku ci li diine catholique sos. or pape bi deful loolu dafa jéggi diine li diine bi santaane ba pare wax xalaatu boppam. yaa ngi dégg alors man suma wàllu bopp. daanaka bi ma déggee xibaar bi gëwuma ko woon sax au départ. waaw gëwuma ko woon pour man ay lépp la mais comme journaliste la ma gëstu dugg ci internet oui. Google ñu génneel ma film bi documentaire bi c'est disponible. ma seetaan ko ba mu jeex ma téye suma génn ma ne ja mais yemuma ci ma woo suma benn xarit labbe koo xam ne kii mi ngi ci jàngu bi ma ne ko yow dégg nga li ma dégg mu ne ma loolu la ma ne ko pape bi day nee na d'accord na union civile entre homosexuels. mu ne ma si jàng naa ko déjà ci benn journal français. ma ne ko mais c'est grave mu ne ma ah ñoo ko déggandoo de ma tegaat ci capté télévision française CNews. effectivement ñu commencé di bind information bi écritel ci seen journal que pape bi il est favorable à l'union civile entre deux personnes de même sexe. déjà xam nga am na ñetti source foofu. muy li ñuy wax ci tubaab triangulation. donc mën naa jàpp ni information bi dëgg la. bien sûr xam nga après nag ma dugg Facebook gis gars yi di commenter et cetera ci laa toog bi ci yàgg ma ni non lii mënuma ko bàyyi mu jàll il faut que ma wax ci. yaa ngi dégg alors li ma yëkkati woon nag du sax pour ŋaññi pape bi déedéet. li ma doon mëbët mooy benn. ñu samp débat bu yaatu boo xam ne bii ku nekk dina joxe xalaatam. débat d'idées. débat de fond. ku nekk dina joxe xalaatam ci mbir mi. yaa ngi dégg aspect boobu mën naa wax ni suma xol sedd na ci parce que depuis mercredi passé coow baa ngi ne kur ci télé yi ci rajo yi ci journaux yi fii Sénégal gis nga am na journaux yu bari yu reprendre suma lettre bi. dégg nga suma compte Facebook aussi kenn waxatu ko. même ñun sa lettre boobu nga posté sax moo tax tey ñu ñëw fii bëgg la jox. jaajëf nga wax sa xalaat jaajëf mais ñaareel bi. li ma doon sakku. mooy pousse Vatican mu joxe. explication. yaa ngi dégg maanaam mu leeral mbir mi. voilà foofu sax bëggoon nañ fi waxtaanee nga xamal ñu yow lan nga yaakaar ne lan moo war a nekk position bi nga xam ne
këru jàng gi moom la war a am ci propos yooyu nga xam ne moom la Pape bi tenir. bon man personnellement wax dëgg yàlla bu doon suma sago am na ñu bari ñu wax ci jàngu bi ñuy jàppale Pape bi fii yaa ngi dégg ñenn ñi di ko ŋaññ mais bu doon suma sago Pape bi ci jëmi boppam mooy jël kàddu pour leeral pour gindi nit ñi yaa ngi dégg ne man lii moo ma ci yëkkati woon lii laa ci jublu woon bu ko defee mu leer nañ ci bopp nit ñi mais tant que waxul ñeneen ñi ñoo koy waxloo xëy na sax ñu déformer moom li mu wax yaa ngi dégg daanaka confusion bi mi ngi fi ba léegi moo tax vraiment maa ngi profiter ci seen télévision pour ñaan Pape bi solennellement Pape François maa ngi lay ñaan nga gindi ñu leeral ñu ci wax bi nga xam ni nee nañu yow yaa ko wax bu fekkee ni yow la nga ni yow la bu fekkee ne du yow nga ni du yow bu ko defee ku ne xam fu muy féetu yaa ngi dégg mais tant que Pape bi jëlul kàddu waxal boppam ni lii laa bëggoon wax ba léegi lëndëm dafay des waaw te maa ngi koy naxarlu mu mel ni sànq sax buñ sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy say kàddu ak li nga xam ne moom mooy les textes sacrés gis nañ ne textes sacrés yëpp dañu bannir li nga xam ne loolu la Pape bi wax dañuy bañ li nga xam ne moom mooy mariage union civile entre personnes de même sexe donc nga yaakaar ne yow Pape bi lan moo ko war a pousser wala lan moo war a dugal ci benn lii ba mu tenir yooyu propos bon bu ñuy waxal dëgg aussi war nañu fàttali ni Pape bi du guleet mu wax ci ah bon déedéet balaa muy nekk Pape sax laa wax en 2010 plus précisément booba ma nga dëkkam Argentine parce que Pape bi argentin la yaa ngi dégg évêque la fa woon jamono yooyu gouvernement Kirchner dafa bëggoon a légaliser maanaam dëggal ormal sëyu góor ak góor yaa ngi dégg jamono yooyu en 2010 le gouvernement Kirchner bi nekkoon Argentine dafa bëggoon a daganal sëyu góor ak góor wala jigéen ak jigéen yaa ngi dégg ci jamono yooyu Pape bi ci monseigneur François bi yaa ngi dégg joxewoon na xalaatam ne moom daanaka gisul lu bon ci ñu nangu union civile yaa ngi dégg entre góor ak góor wala jigéen ak jigéen 2010 déjà yaa ngi dégg donc bu ñëwee tey jii 10 ans ñu koy interroger 10 ans après mu waxaat mbir mi dafay dañuy jàpp ni lu ko ñor la yaa ngi dégg alors li ci des mooy wax bi xaaj na église bi en deux parties xaaj na jàngu bi en deux parties ñii d'accord nañ ci li Pape bi wax ñii ñu ngi koy ŋaññ loolu nag man dama jàpp ni du lu war parce que kilifa da nga war di boole waroo di xaajale yaa ngi dégg loolu mooy li ma naqari ci mbir mi te damay ragal sax ni buñ demee ba jëmmi jamono su fekkee trouvé wuñu solution ci coow bi mu am ay chrétien catholique yu beddeeku yaa ngi dégg dem ber seen daara parce que du ñu ànd ak Pape bi li Pape bi wax waaw mu mel ni déjà sax kaddu yooyu nga xam ne moom la Pape bi yëkkati mën nañu wax ne déjà du sans conséquence ndax am na ay kaddu yu jug commencé di réclamer sa démission loolu yow en fait lan nga ci xalaat est-ce que c'est pas un peu trop tôt nit ñi réclamer sa démission wala non xam nga débat la on est en démocratie waaye daanaka lii laa ci doon jublu quoi maanaam nit ñi wax seen xalaat ku ci nekk wax sa gis-gis effectivement am na ñoo xam ne nii dañoo mer ba mujj ne Pape bi dafa war a démissionner mënatul nekk Pape en tout cas waratuñu jiite bon seen xalaat la ñu wax mais man dama yaakaar ni
nit day juum amul ku dul juum ci kër àddina à part yàlla yaa ngi dégg pape bi nag du yàlla nit la xëj na bon am na benn gëdd am na benn màkkaam bu ñu ko jox ndax fonction bi muy occupé mais du yàlla man dama jàpp ni dafa juum nit nag bu juumee surtout bu ko nangoo war nañ ko mën a jéggal war nañ ko mën a baal parce que yàlla loolu la santaane ku nekk di baal sa morom bu la tooñee yaa ngi dégg ndaxte ñëppay juum donc li may jàpp enfin li may ñaan yàlla daal mooy pape bi jël kàddu leeral nit ñi wax exactement lan mooy position am ci débat bi déclaration jur yaa ngi dégg alors est-ce que war na démissionner ci jëmmi boppam kooku moom mooy décider c'est sa responsabilité personnelle est-ce que ay kilifa jàngu bi bu ñu dajewaatee Rome dinañu demander moom mu tekki ndomboy tànkam kooku beneen débat la eggaguñu fa yaa ngi dégg est-ce que war na dëggal li mu wax ne man maa ko wax duma ci dellu ginnaaw ci responsabilité am ba tey mais encore une fois man dama jàpp ni coow bu mel nii bu juddoo dafa laaj ñu dal surtout ça yaa ngi dégg bañ a sànni yenn kàddu yi bañ a saaga bañ a xaste parce que loolu yëpp amul njëriñ yaa ngi dégg li am njëriñ mooy ñu seet fan la dëgg gi féete et ñu jublu fa man de loolu mooy suma xalaat. waaw mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama bokk ci kuréel googu nga xam ne ñoom lañu tuddee LGBT ñoom dañuy jàpp ne kàddu yi nga xam ne moom la pape bi yëkkati benn ouverture la quoi yow loolu nan nga ko mën a xalaat ban jàngat nga ci indi looy tontu ñooñu maanaam. non xam nga ñoom noonu rek lañ ko mën a gisee. xam naa ñu bëri kontaan nañ ci ñoom. yaa ngi dégg. mais man en tant que sénégalais. en tant qu'africain. en tant que nit ku ñuul. en tant que catholique mënuma ci ànd. tey mënuma ci ànd suba. xam nga lu tax. oui d'abord parce que diine chrétien daf ko araamal. ensuite li ñuy wax le droit positif sénégalais. yaa ngi dégg. maanaam yoonu Sénégal. daf ko sip. yaa ngi fàttaliku bi fi Barack Obama ñëwee. voilà c'était ça yaa ngi dégg. ba président Macky Sall dalal ko fële palais de la République. palais de la République. yaa ngi dégg. Barack Obama di ñaan évidemment sans en avoir l'air. au président Macky Sall pour mu d'accord ñu daganal say góor ak jigéen say góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Macky Sall bi mu jëlee kàddu gi daf ko tontu ci kàddu yu leer ne ko ñun dey Sénégal mënuñu ci ànd parce que méngawul ak sunu cosaan. yaa ngi dégg ñaari góor di sëy wala ñaari jigéen di sëy kooku méngawul ak sunu cosaan fii sëy balaa muy am góor la jigéen la ñu mën a samp li ñuy wax famille foyer mais góor ak góor jigéen ak jigéen ana fu ñuy jëlee doom. alors troisièmement maa ngi lay wax ni bokkul ci sunu aada. maanaam sunu gis-gisu àddina ñun en tant que africain yaa ngi dégg bokkul ci sunu gis-gisu àddina sunu cosmogonie notre vision du monde. ca bi fii bépp sëy bu fi am góor la ak jigéen. yaa ngi dégg évidemment kenn mënu ko nëbbu
am na ay góor jigéen sunuy biir. kooku moom yàgg na fi. mais terewuñu kenn dund. à la limite dañ leen tolérer sax fii boo demee ci ngénte yi ñoo fay togg yaa ngi dégg wala di fa dox yenn soxla yi yaa ngi dégg. bon maintenant le fait que ñu tolérer leen ça veut pas dire que dañ leen di may ñuy sëy seen biir c'est pas possible. heureusement gis nga ko fan yi am na ay groupe de jeunes yu ñu jàpp fële à Mermoz. parce que nee nañ dañ doon sëy organiser benn mariage mais yoon dafa dal seen kaw. yaa ngi dégg loolu mooy firndeel ni Sénégal àndu ci tey àndu ci ëllëg d'accord ci tu comprends. voilà maintenant LGBT yi ngay wax noonu en général ay tubaab lañu ay européens parce que foofu daganal nañ ko en France boo demee le mariage gay est autorisé le Pacs foofu moom dagal nañ ko plutôt. dañuy dem mairie comme ni góor ñi demee mairie ak jigéen fii dañuy dem mairie ñu légaliser signer mais fii d'accord ñu ci tu comprends. alors moo tax man boo ma déggee ni LGBT yi d'accord nañ ci li Pape ba wax dañu considérer comme loo xam ne lii progrès la. bon ñoom la engagé man nangul leen ko mais man personnellement vraiment dama jàpp ni dañuy war yàlla. parce que yàlla daf ko tere. muy diine catholique muy diine l'islam muy diine juif yi. 2 dañuy weddi les textes sacrés. c'est ça. muy Bible muy Coran muy Pentateuque Torah. ba pare dañuy jalgati yoon en tout cas fii Sénégal. ku ko def jalgati nga yoon. waaw et puis enfin moi je pense ci suma gis-gis daal vraiment du lu jekk du lu rafet au plan éthique et moral góor ak góor ñuy sëy wala jigéen ak jigéen ñuy sëy vraiment pour man daal rafetul quoi waaw daanaka sax ñoo ngi ci li nga xam ne moom mooy cappaandaw ak émission gi. gis nañ koo xam ne mën nañ ko tuddee benn évêque la auxiliaire la. moo nga nekk ci réew mu leen di réewum Québec. gis nañ ne moom moo ngi tudd monseigneur Marc Pelcha. dafa yaakaar ni propos yooyu nga xam ne moom la Pape bi yëkkati ay propos yu informel la yow lan nga amoon loo siy wax ak moom. non propos informel. mënu fi am. parce que Pape bi kilifa la. c'est la plus haute autorité de l'église. donc kàddoom dafay am doole. yaa ngi dégg man ma jàpp ni wax naa ko ci suma bataaxal bi ma bind sax. ne Pape bi warul am opinion personnelle. yaa ngi dégg. pourquoi nga yaakaar ne Pape bi warul am opinion personnelle. non parce que dayoom la li mu boot la. dafa jaboote ay nit ñu bari ñoo xam ne ñi ay tubaab lañu ñii di chinois ñii di américain ñii di africain de sorte que mënul ne lii mooy suma gis-gis lii mooy suma xalaat déedéet. mais est-ce que nga yaakaar ne on peut pas faire la différence entre le pape père de l'église et le pape sa propre personne. c'est pas possible mënoo def dichotomie bi. yaa ngi dégg le dédoublement là. mënul am yaa ngi dégg. oui parce que le pape ne s'appartient plus. dès l'instant qu'on l'a élu ñëpp lay waxal mooy porte-parole lu ñëpp ci communauté bi. il est le père de l'église. yaa ngi dégg même bu amee xalaatu boppam. parce que mën na am xalaatu boppam. waru ko wax. exprimer lii mooy suma xalaatu bopp non non non. dafa war a bàyyi ba ñëpp daje waxtaan ñu tënk ko ci benn bataaxal wala ci benn kii mu ne waaw lii mooy position église bi yaa ngi dégg. amaana sax moom àndu ci parce que c'est possible. mais warul ne man suma xalaatu bopp mi ngi di non non foofu erreur la comprendre nga. voilà. waaw lan nga amoon ci kaddu goo xam ne moom ngay tëjee li nga xam ne moom mooy émission bi nga fas yéene koo wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fidèles yi. ban message nga am boo leen di lancer. waaw mais d'abord di leen gërëm yéen ci seet si bi ngeen ma seet si nii vraiment kontaan naa ci trop. te may ngeen ma aussi ma gën a leeral. suma kaddu ci lettre bi ma jabal bi ma yónnee Pape bi. yaa ngi dégg parce que
am na ñu ci xaw a mer. ñenn ñi comprendre ñu trop ñu ne voilà man damay wàññi sutura Pape bi déedéet. li ma soxaloon wax naa ko ci njëlbeen mooy ñu ubbi débat. mu bañ a nekk loo xam ne dafay romb fiw. ubbi débat boo xam ne bi ku nekk dina wax sa xalaat. ba pare waa Vatican wax seen gis-gis ci mbir bi mais surtout que pape bi jël kàddu ne lii laa bëggoon wax. ci fi leer maintenant maa ngi ñaan fidèles yi. ñii ànd ak pape bi. ak ñi àndul ak moom. ñu dal parce que situation bi dafa nekk situation bu sérieuse bu grave. xam nga lu tax ma wax la ko dafay conditionner le futur de l'humanité. yaa ngi dégg. dafay conditionner le futur de l'humanité yaa ngi dégg donc il faut que ñu ànd ak dal. tey teg dégg nga ko defee xalaat yu rafet. mën a jolli ba pare ñu seet naka lañ koy doxalee naka lañ koy tëral. téléspectateur de Chronique TV ñoo ngi am mbégte tey di leen wax ne lii la ñuy indiloon seen émission bi nga xam ne moom mooy 3 questions A tey 3 questions A doon dalal ki nga xam ne moom mooy monsieur Marcel Mendy dégg ngeen question yi mu fi soulevé par rapport ak propos yi nga xam ne moom la kii Pape François tenir ne moom dafa d'accord ci li nga xam ne moom lañ tuddee union civile moom apporté na ci ay réponses te interpellé na ko tamit aussi pour mu wax moom propos yooyu dans quel contexte la ko tenir ak lan moo tax mu tenir ko di ko sant bu baax a baax pour sa disponibilité di sant ñi nga xam ne tamit moom lañu àndaloon suñu caméraman bi di Mor Sow ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réalisation bi ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen émission 3 questions A ak beneen invité incha allah